président Macky Sall waxati na de discours ba sur quotidien discours président Macky Sall boobee day waaw ma ne la faalewul sa opposition bi da leen a soromé maa la ko wax waaye nag daal dinay déclaré guerre ñi nga xam ne kon def ko tutto jànge lañu dee di criminel ya la ko si yéene kay ne Macky Sall kay ab paquetage sa paqueté lépp kay maa la ko wax wàllum kaaraange gi lee wàllu njàng meeg njàngale mi wàllu wér-gu-yaram gi lee ak yeneen sax l'observateur ne boole na ca kon réalisation yo waaye tamit ay milliards ba ci sax ay liggéey yoo xam ne kon diggeeti na ko dee jàngalekat yi day gisuñ te seen bopp de déedéet waa kër docteur xel dal na waaye nag ñu nga ubbi seen ba di xool ba léegi ni la vigilant Walf Fadjri ne déete indépendance kooge waaw ma ne la président Macky Sall day discours bi nga xam ne moom la yëkkati ma ne la discours premier ministre la rek maa la ko wax parce que nag gis nga Macky Sall mi li taree nelaw sénégalais yu bare sax waaw Macky loolu taree koo nelaw de mukk ci këru àdduna ci àddina parce que yow ay millions et millions ci ay sénégalais day waaw dañ doon xaar président Macky Sall daal di dalal nag maanaam kon seenu xel ci lu jëm ci seen wàllu carte électeur yooyu waaye France daal di xideen Macky Sall waxu ca déedéet yow ca jamono joo xam ne tam président Macky Sall ngay waajal day ngir déposer ci assemblée nationale ga waaw benn projet de loi nee ma wàllum parrainage ga waaw ma ne la opposition bi tamit day da ngay préparé nag ngir daal di dem nag ca buntu assemblée nationale go ga daal di ñaxtu nee ma 23 juin waaw ngir Macky Sall daal di dellu ginnaaw nag ca projet de loi boobee nga xam ne ñoom day dañoo jàpp ne wàllum stratégie la de ngir daal di éliminer kon yenn ci ay candidat marti Italie la ilaha illallah waaw parce que Khalifa Sall day éliminer nañu ko Karim Wade day éliminer nañu ko ñooñee bokkatuñ ma ne la Thierno Bocoum day ci Walf Fadjri waaw nee na gis nga Macky Sall mi daa waroon a profité na kon ci discours am boobee dalal xel ya expliquer sénégalais itam ci lu jëm ci wàllum loi boobee comprendre duñ ci dara déedéet parce que lii day la ñu tuddee tripatouillage constitutionnel maanaam cartu réew mi de dañu bëgg caxat-caxatee waaw nañ leen góorgóorlu waay ba adduna bi bu ñu ree bu ñu sukkandikoo ci Abdoul Mbaye bi lée mi ne xam nañu kii Macky nous connaissons cet homme xam nañu ko lim bëgg daal du dara lu dul éliminer kon yenn ci ay candidat Seydi Gassama waaw ne ca jamono joo xam ne ne Macky Sall day ma ngay bàyyi na xel gaynde Sénégal yi ca coupe du monde ba nga xam ne kon foofee la ñu war a dem waaw ma ne la am na ci ay millions ci ay sénégalais yoo xam ne day ña ngay dëbal ngir daal di jot nag seenu carte électeur loolu la Macky war a wax looloy dëgg yéene kaa gi ne moom président Macky Sall day waaw kon nañ ko xaar tamit ci lu jëm ci wàllum indépendance justice bi la waaw waaye foofu tamit day France daal di xideen black out total waxu ca dee déet ginnaaw ne kon ba ñu condamné tëj na kii di Khalifa Sall ñu ne déet ni waaye juge Hamidou Dème daal di tekki ndooma tànkam tamit tribune yéene kaay ne Macky Sall kay lim fàtte wax bëri na Idrissa Seck ci enquête yéene kaay ne Macky Sall daal boo bëggee dégg dëgg benn liggéey ko fi dese ak benn discours kaddu mooy lan mooy jéggalu sénégalais lii rek la Macky war a def jéggalu xale yi nga xam ne tam ñu ngi chômé amuñu liggéey Macky Sall war naa jéggalu maire yi ak baa yi nga xam ne man Idrissa Seck day maag Abdoulaye Wade ñoo fi indi woon plan Sésame ñuy faju te léegi nag mënatuñoo faju ndax hôpital yi day daanu nañu réew mi quotidien ne waaye feetu indépendance ba day waaw sénégalais léegi sawaratuñ ca de jéejee Walf Fadjri ne mooy nit ñi démb ñëwuñu sax dañoo gedd gisuñ fa tamit ay njiitum réew yu ñu invité handicapé yi tamit seenuñu leen experts fii seenuñu leen ma ne leen nit ñi dañoo gedd laa la wax boog sobli ne dama ne responsable affaire yi day waaw 5000 francs lañ doon fay ay jeunes laa la wax liberté ak Sicap ba ci banlieue ba 5000 ngir tribune boobee mën a fees démb laa la wax nit ñi mën a ñëw dañoo fay ña fa nekkoon junni 5000 lañ leen doon fay pour ñu toog ci kaw tribune bi pour foofee mën a am nit yéene kaa gi ne ñu ne den ni waay seen couleur parti daal lañ doon safalee bis ba ma ne la première dame di Marème Faye Sall ko njëkk grand mbubu bu marron sac bu beige waay Samba ma ne la commune yi nag élèves yi waaw beige marron rek couleur affaire bare la c'est jiital affaire di Macky Sall day ma ngay surveiller nag léegi Dakar ak banlieue ba ay vidéo surveillance enquête yéene kaa ne waaw vidéo surveillance day la Macky Sall kon samp ci dëkk bi sur quotidien Barthélémy Dias day danañu ko ate suba Bamba Fall day mi ngi Khalifa Sall ba léegi ni lay la c'est moom Barthélémy Dias waaw flagrant délit day lañu koy ate Walf Fadjri ne waaye moom Barthélémy Dias moomee waaw dañ koo xañ lekk de añ Barthélémy Dias ne góoru Macky Sall jaay doole gi lée moo def lu ni mel de di ma xañ lekk waaye nag maa ngi xamal adduna bi yëpp lépp loo xam ne dal na ma ëllëg ci kaso bi lée nañ jàpp ne Macky Sall ak waa këram la waa administration pénitentiaire ba day te yéeni kaay gi waaw daal di nañuy weeti na kàddu yu Barthélémy Dias yooyee daal di xam leen ne fan ngeen mës a gisee ci adduna nit ko ne ci kaso ki lay jox lekk jox la ko directement réew mi quotidien ne àndaatu Abdoulaye Wade ak Idrissa Seck day waaw Karim Wade nga ca de Idrissa Seck ci Vox Populi ne Karim Wade ci boppam moo ma téléphoné ne ma jafe-jafe dox sa diggante ak sama baay bii di Ablaye damaa bëgg mu jeex Idrissa Seck ne bis ni ki tey jeex na yéeni kaay gi ne waaye Idrissa Seck di Déthié Fall day waaw nee na tey ma expliqué leen lan moo tax ba Macky Sall mi la bëgg a def jaay doole forcing ci affaire du parrainage ba waaw xam nga Macky Sall soo amee fukki nit ak ñeent ci ay candidat ci kanamam waaw ku nekk mu laaj la 65 000 wala 70 000 signature ci élection présidentielle 2019 yi waaw loolu 700 000 jàpp 1 million la Macky Sall nag bu ko yoree dana xam seen kër xam seen adresse xam seen carte électeur bu boobaa dina xam ne ñi ñëpp ci opposition bi la nu ne bu ko neexee ñooñee duñu voté wala sax mu jàddal seenu vote maanaam jënd leen en tout cas 2019 ba day Bougane Gueye Dany nee na atu tànn la dañuy tànn kon benn président léegi nag ñaara fi ne tànn lii ne fi mu continuer wa ilaa nga tànn le vrai changement Bougane Gueye Dany ne te lii ne fi moom tànn ko musiba la pour mu continuer ku leen fi bàyyi day mooy bëggoo ko aar sa dëkk bi le Bougane Gueye Dany ne tànn leen ñu
continuer day mooy dal gi nga xam ne nag am na ci biir réew mi day justice bi continuer koo yàq rek cohésion sociale bi ma ne la justice bi yàq na ko Bougane Gueye Dany ne lii ne fi nga bàyyi ko mu continuer day mooy jaxat-jaxatee kon suñu alalu askan wi le Bougane Gueye Dany ne lii nekk fi nii nga bàyyi ko mu continuer day mooy dooleel wàllum ger bi nga xam ne kon dugal nañ ko ci administration publique bi le looloo tax tribune yéene kaay ne forum du justiciable day waaw ginnaaw nag ba ñu yóbbulee kon Khalifa Sall ay inspecteur ba tëj ko ci kaso bi le mais ñi nga xam ne tamit corps de contrôle état bi dafa demoon càmbar leen jam leen baaraamu tuuma mais ñooñu tam seen dossier na leer lu mel ni ko duggee université lu mel ni port autonome de Dakar direction générale des impôts et domaines lu mel ni Petrotim ak Sécuriport ak yeneen sax de ca faal ci tribune yéene kaay ne déggoo leen ma di Macky Sall wàllum parrainage bi ci boppam daa bëgg a segg ña cay bokk ak ña ca bokkul alaaji de ca faal moom xanaa daa fàtte yonent yàlla Yusufa ak doomu baayam ya wala yonent yàlla Muusa ak Firawna wala Adama Baro mi ak Yaya Jammeh xaayaar na ku dégg séeréer falaayam boo pare ma ne la alaaji tëjal